رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا بغفنيت اليوم عبد اللومي قديما دواما بالذي اختاروا به خطنيت اليوم عبدا بذكري واني يكوفنا روى النار وسما نبس العار الله عبدا مراد. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di la ndokkeel di ñaan yàlla suñu borom dëbb la kattan mboolem cër yu baax yi suñu borom di joxe ci ay jaamam ak ay xejjam bam la lee dënn bi ba tey ñoo ngi lay ñaanal cër yooyu yëpp suñu borom delloo ko ci yow. tey jii nag dañoo ñëwoon ànd ak waa Caravane Mayumba bépp ci liggéey bi nga xam ne moom la suñu Fall doon liggéey foofu ca Gabon ànd kooku mbokki taalibe yëpp ànd koo mbokki taalibe yëpp ànd ak mbokki taalibe yi ñu ñëwoon nag ñu ñëwoon fii nag ci yow tey gannaaw ba ñëwee nga joxoon ñu fi ci ndigal nga joxoon leen ndigal daan ne li Sëriñ Fall doon liggéey foofu ca Gabon ci liggéey Sëriñ Touba bi daal di wax ne la Sëriñ Fallu doon liggéey foofee ca Gabon ci liggéey Sëriñ Touba bi na ngeen ko wéyal ak mbokki taalibe yi mu ko àndoon ñëpp ànd ko mbokki taalibe yëpp loolu nag loolee nag booba ak tey ca la nekk ca la ñu nekk di ko doxal doon ko doxal ci say ñaan ak sa jàppale ba yaakaar naa lépp lu sotti lépp sotti ca la sottee boobaa léegi nag taxawuñu ginnaaw yàlla bi ñu demee Caravane ci Mayumba bii passé ba ñëwee fii ci yow bi ñu ñëwee fii fi yow joxoon la projet ba mooy jumaa ji ñu fa war a tabax mooy jumaa ji ñu fa yéenee tabax ak daare Soxna Jaara ak kër Sëriñ Touba ak këruk Sëriñ Touba ma ñëwoon fii jox la ko sëñ Seexuna ñëwoon fii jox la ko leeralal la ko carte membre wa yaa jël sa xalima bind ci ñaan ci ne dana barkeel lu ngeen ci fa ngeen ci bëgg àgg da ngeen dañ fa àgg ba yàlla def na nag ñu jox ñu suuf su yaatu ñu jox leen foofa suuf su yaatu ngir ñu mën ca liggéey Sëriñ Touba ngir ñu mën faa liggéeyal Sëriñ Touba daaw nag bi liggéey bi noppee ku naan sëñ Basiiru Sëy di rakk ci sëriñ bi sëñ Fallu ak sëñ Fallu di njaboot ci kër gi ne léegi lépp lu aju ci wàllu maquette bi ñu wax ne lépp lu aju ci wàllu maquette bi jumaa ji dana ko defar incha allahu rabbi tombe ak sëñ Mansour mii ñëwoon Gabon 9 aéroport yañ fa war a liggéey juróom-ñeenti aéroport yañ fa war a liggéey moom mii moo ko war a liggéey mu mel ne ñaari ndaw rek yuñ yebal ñu daje fa ñu ñëw daaw ba ren ñu doon liggéey ci projet bi ba yàlla def na noppi na àgg na mi ngi nii ñu bëgg la ko wan moom man la koo leeralal nga gis ko man cee ñaan man cee soññee man cee joxe ndigal ngir liggéey bi ñu mën koo wéyal mu àgg ak jàmm ñu fekkaale fii jébbale lépp lii mooy jumaa ji waaw foofee ca Mayumba fi sëriñ bi sampoon bantam ya te ñu sempi ko xañ ko fa jumaa xañ ko fa ab jullikaay bopp foofee la ñu jox suuf sa Sëriñ Touba ñu fas ko yéene yëkkatil sooroor yii bant yéen sempi woon sànni ñu sampal ko fa nag tabax yu kenn dul génne loolu mooy yéene murid yi Mbàkke ñu ciy diglu sa kàddoog sa ñaan yow la murid yëpp yi diglu liggéeyal Sëriñ Touba rek lañ bëgg bu sa kàddu jibee rek ñëpp songandoo ko te buñ ko songeeru taxaw sëñ Seexuna bu soo gi nii moom la fa bàyyam nekkoon taxaw liggéey bi ba mu fa jógee itam moom woy juram ñu ànd nag woy juram ñëpp ci mbokki taalibe ak mag ñi ak ndaw ña àndaan nañu moom ngir ñu saxal liggéey boobu yeggale ko lii sëñ Seexuna jot li mu jëm ci projet bi nga xam ne mooy jumaay Sëñ Touba jooju Mayumba depuis lu toll ci fanweeri at ak ñett ci leen ñu ngi ciy liggéey yàlla def suñ borom sottal ko tey jii projet ba mu agsi ci yow ñuy sàkku sa ñaan ñuy sàkku sa ndimbal ci saayir ak ci baatin ndax Mayumba ga nga xam ne fa lañ koy defee tey jii kenn dëkku fa dafa nekk juróom-ñetti téeméeri kilomètres yu teg fukk ak juróom-ñeent ak Libreville amul ab taalibe kenn dëkku fa ñu jaayante war faa dem
toog fa féete fa liggéeyal fa sëñ Tuubaa ba sottal projet bi rek ñoom ñoo fi ne te ñun ñi ñoo ci jiitu ñu ñuy wax Cheikh Mbengue Baye Fallou Mayumba àndaale nañ ay addee yoo xam ne nag mi ngi nii bawoo ci Gabon daayira ci dëkk bu ñuy wax Libreville def nañ ci seen barkeelu boole ña nekk ci dëkk oyam nga xam ne président bi fa nekk léegi fa la dëkk ñoom seen addee ngi ci ak waa Franceville mi nga war a toll ci ñeenti millions yu teg 555 000 loolu moom mooy addee yi ñu ngi ñaan Mbàkke projet boobee ñuy dem di sóobu maanaam lépp su la fi ñu àndaale caabi yi noonu meerub dëkk ba indee woon caabi yi fii ñëw jox si la ko te ñu ànd ko ak sëñ Koso mais nga xam ne nag ba nu tàmbalee liggéey bi ba tey nu ànd ko ak moom mu te mus cee dellu ginnaaw ngir sëriñ Mansour borom daal bi moom ngeen ko tuddee ma boppam ñu dolli ci suñu xalif général bi nekk nii tey dama yàgg am cofeel si moom ngir bi sëriñ Bara yore xilaafa bi fu ma ko daan gis moom mu ngi nekk isolé wu loolu nekk loo xam ne daf ma mus a neex ñetteel bi mooy sëriñ Saliou génte naa ko ñetti yoon yoo xam ne yëpp daf ma ñaanal bii si mujjee daf ma yéegloo si échelle ma yéeg ba ci kaw mu ne ma wàccil mu sotti ma ñetti yoon ndox na ma demal kon nag lii su amee mun ma lu dul du si sóobu tamit mbir yi ni mu ñëwee mooy caravane bi ba ñu dem ñaari yoon reporté naa sama voyage ba bésu caravane bi lañ bokk avion ñu àgg foofu docteur Sey ne ma kat am na lu ñu war a sumba fii mais dama bëgg nga bokk jërëjëf jërëjëf si Mansour Diène mooy asek waaw neen torkal jërëjëf nee na jërëjëf mu ne xam na yitte ji baax a baax waaw mu ne ñoo ngi ci amaan mbégte mu rëy rëy di ci dolli ko yaakaar di leen sant di leen gërëm ci taxawaay boobu mu ne lépp ci sëriñ bi rek la jëm mu ne kon loolu yitte ju rëy la mu ne yitte joo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yéen waaye incha allahu ñoo ngi ñaan tawféex sëriñ bi gàttandu leen ci liggéey bi ba mu gën a yomb gën a yéwén gën a barkeel mu ne yàlla may leen ci ndamal sëriñ Tuubaa ndamal lislaam jërë ngeen jëf fa tabarakallahu suñu xol sedd na suñu xel dal na mu ne alhamdulilah ñu ngi leen ñaan baax a baax ni ma ko waxee nag suñu borom gàttu leen ak tawfeex te bàyyi leen fa lu yàgg yàgg suñu borom may leen wér ak kàttan ba ngeen gën a mën a àggale seen yéene mi ngi leen koy ñaan baax jërë ngeen jëf jërëjëf bisimilah na ñëpp tàllal seen loxo bisimilah فجلي بأوبتي سريعا بلا كد ولي وسيل الأخبار لك سوري سيتني خادم النبي عليه صلاة منك تولي بها صعبا دعوتك بالمختار بالآل كلهم وأصحابي يا من كفاني بهم سسبا نفيت بهم عني الأذى ثم كنت لي فلي طيب الرجاء ولي خلي بالخسبان